adduna bi dafa doy waar subhanallah ndax jamono ju ñuy dund da ngay en fait da ngay stable tey suba mu xaw a demee nii tey nga kontaan lii mooy àdduna suba nga triste tey nga dégg xew bu neex nga kontaan lool suba nga dégg xew bu triste subhanallah nga jooy triste waaye àdduna moo ni mel des fois nga gis ay changement ci nit ñi ñu la jege des fois nga gis ay trahison des fois nga gis ay mbir yoo xam ne yu la surprendre la des fois doo comprendre des fois tu te poses tellement de questions waaye sois fort sois toujours machallah fort sa diggante ak sa borom waaye quitte avec ta conscience sois toujours quitte avec ta conscience te bul fàtte ñett yi mooy essentiel ak lu mën a am mooy yii moom bul ko fàtte mooy kan mooy sa borom lan mooy sa diine kan mooy sa yonent ndax ñett yi moo ñuy xaar suñu biir bàmmeel ñun ñëpp te nag kullu nafsin dhaiqatul mawt dee ngi suñu kanam te nag bés pénc ngi suñu kanam safara wala aljanna yàlla na yàlla musal ñu ci safara dugal ñu aljanna kon xamal sa borom jàngal sa diine comme nu ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wasallam xamal lislaam waaye toppal sunna yonent bi muhammad sallallahu alayhi wasallam lu mu jafe-jafe adduna bi lu mu compliqué nang ci ngoy ndax rendez-vous mooy aljanna ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla nañu ko yàlla may amin ya rabbi